non kii bu ma saagaloo nday waay. mais Jimbori. wala nii rek nii. soo fexe woon mu nekk ci live ma dugg ci live bi wax ji jeex na tàkk. pour non déggoo ma ñoom duñ ma yéegal barki démb rek Adama dafa dugg ne ku am fu ko nit di wéefee mu jox la 1 million. day duul mun naa teg fu muy waxee diw joxal leen ma diw xaalis. yàlla. waaye Adama laa la wax Adama day duul. Adama bi mu doon live dafa daan am ay sëriñ yoo xam ne ñoo daan sponsoriser taatu nit ñi am ñuy dugg si dëkk bi di wut taatu nit ñi di joxe. loolu bu ko waxaatee nga dégg ko yow ñëwal man ma teg audio mu naan joxal ma diw xaalis. dañ koy wéef su ko waxaatee. bu ko billahi lazi laa ilaaha huwa moom xam na ni maa ngeeg loolu. bu ko waxaatee maa la may yow ñëwal ma teg ko nii mu naan joxal leen ma diw xaalis bi mu envoyé ma ko. yéelaa tamit wax ji li muy bari soo bëggee laay fam yow nga fexe ba jot ko. mu dugal ma ñu jàkkaarloo wax bi fin. jàkkaarloo nii rek fin na. mais yéelaa li muy wax yaakaar nga Adidas Arena bi fees. waaw dëgg la xoola tey jii yéen a bëgg bës jël Adidas Arena di ko collé ci yeelaa quoi. c'est que dama la rus nii mais bu doon keneen du ma wax ak yow ci loolu. parce que ngay jël Wally Seck di ko collé ay yeelaa naan yeelaa nee na nii yeelaa xam nga kële yeelaa wayam bi sax niñ turam niñ ko créé. yeelaa buumu gor la. du noonu. dañ naan yeelaa du ma ko way ku ñaaw du ma ko way baadoo la mais moom. gisoo moom ci boppam yeelaa buumu jaam la et parce que day tooñ billahi lazi la ilaha huwa day tooñ non bul yow am nga droit bul dagg bie buñ la fa gis mais dew ma bu kenn dem moom mu judd fekk papaam di mband ak yaayam ñun ñii ñëpp di mband ñëw nga bëgg fee jële mband axar rek day duul déggoo ma tur la bëgg rek tur lay wut xoola man maa ne la jàkkaarloo nii rek nga may ma ko ak moom face à face mu wax ma wax ba jeex na. loolu fee na waaw fee na. déggloo ma ba pare yeelaa ki ka may buzz mooy est-ce que xam nga dafa am ñuy wax ci turu Wally Seck am ñuy tontu ci turu Wally Seck. parce que bi mu waxee ci turu Wally Seck man gis naa fi ñu bëri di wax ci turu Wally du ma génn di leen tontu su ma tontoo si lay affaire bi di am benn impact. léegi Adama moo fi nekk képp ku wax mu dugg di la tontu moom miy wax ak ki koy tontu yëpp ay doom raam lañ déggoo ma. ñoom ñëpp déggoo ma Adama kay bu toogaatee ni kenn du ko wéef yow laa wax. ñëwal fii ma teg ay audio ñu koy wéef. léegi bala ñuy tëj émission bi xam naa laa tamit bu dee ñeme na. xoola ma dugg jàkkaarloo mu gis ma face to face loolu jeex na. loolu day fin. Jimbori loolu di nga ko am mais ba laataa ñuy tëj fi ñuy tëjee mooy dafa am boo yu génn fan yi daal ne Adama seenu kocc bi nga xamante ne am na fi ñu doon dugalee vidéo yi da si doon liggéey maanaam da doon encaissé ay xaalis pour di jël ay vidéo di ko publicité loo siy wax. loolu ku ko wax si man nga ko déggee man maa njëkk a wax ni Adama ak kocc dañuy liggéey Adama du kocc mën na bind. Adama mënut bind. kocc da daan utiliser Adama. parce que kocc nit la woon koo xam ne léeg-léeg fu mu mënul am accès da lay utiliser pour nga defal ko loolu te Adama juruñu ko pour mu jëriñ boppam dañ koo juruñ pour muy jëriñ ay nit jëriñul boppam mbege. li nga xam ne Adama magam sama xarit la. magam waaw. nu mu tudd. xamoo ko. laaj naa la. voilà magam ma wax la be Ibrahima Dieng magam xam nga lan lay xënte woo bu ma woowee. nit ku am feebar bu garaaw mu dindi xaalisam def si nga wér. moo tax bokk ndey ak baay mi ngi mel ni fanaan ci benn néeg ku ne dem Adama saraxu ay mbokkam la dafa lëjal ay mbokkam lëjal Wally Seck parce que tey yeelaa mooy tontu yeelaa ba may yeelaa benn coow. déggoo ma xoola Adama dem nañ ci maag moom ñooñu xoola 24 heures du ma ko def ci ñooñu ma tas loolu man ma tas ko tas moom boo xaatee loolu ñëwal fii ma teg audio. loolu kay du yàgg xam naa dina génn. wax buy seetaan vidéo bi di. Adama du ma tontu yow kon xam nga guerre bi xanaa yow xam mii noo guerre bi de. bi mu njëkkee génn ne boos moom mooy boos day néegar yi dama ne ko déedéet man maay boos yow boos day doomaraam nga du dëgg comme te xoola wan naa ko loolu bëccëg ñëpp di gis. day chantage nit ñi man mii sax woo na ma si di ma chantage waxal ma lii ma jox la portable iPhone. loolu mi ngi ci internet bi yow foo nekk waa déggoo ma audio yi tamit mi ngi ci man ñi daan wut taatu nit ñeeg yaa ngi dégg am na benn patron de presse boo xam ne ay kooyam sax mi ngi nekkoon na si Adama
patron de presse. déggoo ma xoola booy demal daal bu waxaatee loolu nga ñëw ma dégager nday loolu lépp sànni ko wax ngeen am beneen coow lapp jooju yëpp man lay neex c'est que xam nga lu ma bëgg Wally Seck ñu bàyyi ko mu liggéeyam quoi loolu laa soxla rek loolu laa soxla wax naa la ko ñetti yoon xam nga naka la tuddati xel mu sell xam nga bi ma nee ko arrêté dafa bañoon bi ma dalee ci kawam anam seey na de ñaata yoon laa ko wax ne ko arrêté benn yoon wax ko yoon après bis ma ne ko maa ngi ñëw sa kaw damaa ñëw si kawam ana xel mu sell di sotoo ko parce que li mu doon indi laa teg ngeen gis ma wan leen ay vidéo nit ñi di dox jal bay dox di def ay affaire du dëgg loolu fin xam nga moom su ma nee leen ñu arrêté nañ arrêté suñu arrêté wul ma arrêté ko man kay lu ma la wax dafa lay man soo biis indiwu ma man magum jëmm laa bam damaa dépassé fu may nekkee di soo biis nee naa la bu ñu arrêté wul man dinaa arrêté loolu léegi xoolal li ñuy coow noonu damay dégager nday lu gën a pire loolu sànni ko ci dëkk bi. dëkk bi am coow. non amul loolu dem leen rek yéen dem leen ngeen ñibbi may naa leen daal fii 4 jours su kiyul gis nga cours yi ma lay wax ak audio yaak sëriñ boobu doon sponsorisé taatu ni lépp laay dégg ndeyam mu dem déggoo ma. du yàgg di nga ma gisaat léegi. dégg xoola suñ continuer di wax si Wally Seck yow ñëwal déggoo ma de loolu jeex na quoi xam nga. non xam nga man du ma wax ci keneen ci Wally Seck laay wax ñeneen ñi lim non xam ñooñu xawma leen xam nga lu mu la non nit moomoo duggante wuñ duñu wootante téléphone lu ma wax ci moom tooñ ko lu muy tëgg ak lu mu dul tëgg li jëntiwu ma ko Wally Seck mais nag yaayam moo ko jàpp ci loxo teg ko sama loxo waxeewu ma pour défendre Wally de mais dama ni fii ak ñeenti fan yow ñëwal xanaa di nga am kaa. loolu kay leer na. ma bàyyi la nga tàggatoo mbokk internet. jeex na maa ngi lay nuyu di la gërëm sa booy bi gërëm sama booy bi taxaw Omar. waaw di leen gërëm man kay li ma la wax dafa leer nekkuma di soo biis de barki dem maa ngi leen Adji Sarr am na jëkkëru tubaab man maa ko wax. du dëgg. Adji Sarr waaw am këram am na ñaari xaj. nangam. tey jii maa ne la demal 4 jours xel mu sell ba ma nee ko arrêté ci nit laa ko waxee ne ko demal une semaine bu arrêté wul nga ñëw ma arrêté ko ba mu ñëwee laa téegal nday vidéo yëpp ngeen gis ko. lu dëgg pare ci. bu ñu arrêté wul. Adama yéen of ak Adama. Adama bu arrêté wul laa wax de ak yooyu ñuy def. li ma ne fuuri ñi ñu yoroo nag ak audio yi lépp ak sëriñ bi leen daan fay ak lépp aca bombardé mu dem. loolu kay li ma la wax dafa leer. rendez-vous dans 4 jours. xaw ma daal waxoon naa xel mu sell mu arrêté wul xel mu sell déggatoo ko ñu ngi koy wër muy laa. man moom xam naa ne Adama du arrêté Adama xam naa du arrêté. déedéet waa dama ne. bu arrêté wul loolu seen affaire la mais dama ne. audioom dafa ne ku am audioom bu mu koy wéefee ñëw mu jox la 1 million. loolu day duul fekk man nekkuma foofu mais ba ma fa nekk dama lay tegal muy wax jëlal xaalis bi joxal ma diw ngay dégg ak waxaale laa wax dama la koy tegal. mais waxaale lan waxaale pour am pour leen moom du yor xaalis kenn du ko wéef millions yi muy maye da nga kaa gis mu liggéey fenn xanaa am la ñoom da nga leen war a yërëm xam nga ndax lan jikko li ñuy def nii jikko xaj la xaj moo baaxoo nit ñi di nelaw muy mbaw ba fajar gisoo saa boo ubbee live da nga leen gis ñuy live te ki ñuy wax seen si turam kooku ma ngay nelaw bu yeewoo lañ ko naan diw yow la doon wax biig si guddi man de bëgguma am doom yooyu dàq ñu ma live ëpp ñu may seetaan ëpp ñu ma oral ëpp ñi may seetaanuñ leen déggoo ma laa wax de man ñi may seetaan duñ seetaan ñooñu fii yàlla day def ñu bëri ñëw yàlla def ma wax ci ñoom suñu demee ñoom ñëpp dañuy am ay vie du dëgg kon ñi may seetaanuñ leen man nag ci yiw laay dem ci yiw mais bu dee ci yiw di laa wax de li ma la wax nii dafa amoon ñu xam ne dama leen a rus te seen tur dugg ci mais lépp laay bombardé sànni. jërëjëf.